ñam ñam fi di jam bakkal alhamdulillah war fakal sant wa ah sant wa Njaay masha Allah Njaay yow nag sant wa Touré alhamdulillah masha Allah da ngeen def di sant naka yitey alhamdulillah sama kër moo nekk nii fii wallahi fi laa dëkk man maa nekk oustaasu koñ bi oustaasu koñ waaw lépp loo xamante ni rek ñoom ump na leen ci wàllu diine rek incha allahu rabbi man la ñu woo ma génnee leen ci loolu tabarakallahu masha Allah fii laa dëkk fii fi nga dëkk waaw yow yaay ngóor déedéet doo ngóor tudd ba ngóor de noo tudd Patax nga tudd waaw ndeysaan macha allah kon fii yow ak kana fi dëkk fii bari na man ak ngóor waaw bari nañ daal bari ngeen waaw bari nañ de macha allah man de kon affaire yi doon man ndax man yow xewal gi ma doon joxe fan yi mbaa jotoon nga ci rek xewal gi ma doon joxe fan yi passé xam nga ñun moom ñun ñi nga xamante ni dañuy liggéeyal diine ji maanaam dafa am ñi nga xamante ni ñoo nekk sa kaw di ñu jox teraanga ñu koy jox ñi nga xamante ni dañoo ñàkk amul dara ma duggoon fii nii am góor gi ma fi fekkoon mu ne mu expliqué ma ñu nekk ci kër gi ñëpp ma jëloon teraanga gi jox ko mu ne jox na leen affaire yi lépp macha allah déedéet jox na leen nag góor gi ñun ñi waaw ñun lay wax ñun waaw yéen jox na leen affaire jox naa ko xewal bu duuf macha allah si góor gi ba nga tuuti ma ñëw góor gi foo jëm yow xaari ma ñëw rek yow ba nga tuuti ma ñëw jim dégg mu xaw a kii lool moo tax ndeysaan waaye leer na mën a jot na ci ndax góor ku baax la may liw macha allah ci la bokk te des na de waaw may nuyu ça va sant wa xaari kàlla kay sant wa loo sant sant wa Diouf Diouf Touré ni soow création ndox xaari kàlla man maay oustaasu koñ bi man ma ne la mooy oustaasu koñ bi oustaz sukkuran yaa lakka ëxlan wa saxlan dëxlan bëxlan dama ñëwoon ci kër gi temps yee passé mooy xewal gi nga xamante ni moom laa joxoon góor gi fi nekk ba ma ne ko waa partagé na leen ko lépp oustaz ne ko man dama wor du ma lekk sarax comme si koor lañ nekk naa indi xewal gi fii mu ne dina leen ko partagé yéen ñëpp loolu ma rafetlu ko lool wax dëgg yàlla moom góor gu baax la moom dama lekk sarax dama wor nee na dafay indi woon xewal dafay indi woon xewal xaalis waa ñu jotuñu déedéet binduñu dëkk de booy bi la yow man fii laa dëkk de yow fii nga dëkk waaw lu tax bindu kon xewal gi jot na si xewal gi jot na si anamu ma ne ko xewal gi kon moom jot na si jotuñu si jotuma kay anamu déet loolu mënta nekk ana góor gi din mbaa jar na ko ba tuuti rek man Baye Gallay Diouf laa tudd Gallay Diouf yow Baye Gallay Diouf nga tudd si kër gi nga dëkk loolu laa wax ma ne si kër gi nga dëkk waaw si kër gi laa dëkk ana soxna si mii fi soxna saa ngi fi am naa doom tamit ba jam la ku dee lu xew ati lan la ba jam kaay nan bi yow nan bi yow añaaja waaw sant yàlla bu baax dafa sukkuran teex bi may lakk sa gàtt nga daan nga tax bi yoxal man lay dégg macha allah ma ne xam nga kii dama ko gis sànq mi jaar nii ma ne comme dëkkandoo dafa foor ma ne woon naa ko woo fexe xamante ak moom comme nekk oustaasu koñ bi lépp lu réer rek ma dimbali leen si loolu moo tax ma bëgg lu rafet que ñun liggéeyal yàlla moo ñu tax a jóg ñii nag jarul nga xamanteel de oustaz maanaam ñii jar kii xam na fen taxawal teex la dof bu teex la xamul tuut man bu ma sosal de oustaz nag yow kañ ngay ñëw kañ nga may sosal bu leen xam baax na bàyyi loo gérer ko waaw yow dañ laa jox nga bindi pour xéewal gu dugg ci kër waaw xéewalug lan mbaa jox nga leen ko mooy xéewal gi ma la joxoon fan yii xaalis bi pour nga partagé ko waa kër gi man kii bi mu ne ma si kër gi laa dëkk xéewal gi xéewalu lu mu doon naa xéwalu koor gi nga xamante ni moom laa la joxoon ne la képp koo xamante ni néew na doole si kër gi joxal ma ko nga limal ma njaw oustaz man dégg maa jox ambolong jox naa la enveloppe bi ana enveloppe bi dégg maa jox ambolong jox naa la ko ana enveloppe bi déet man damay dimbale te yàlla tax rek bu fekkee oustaz dégg maa jox ambolong
joxoo ma sama dërëm di leen ko jox. taxawal Oustaz taxaw yow. ndax alxuraan dafa taxawal déedéet alxuraan dafa ne alxuraan dafa wax ne xulil xaq walaw kaana muran maanaam dëgg buñ lay rey sax na nga wax moom kanaa jàngkat la léegi waxal dëgg waaye xul xalaa ci yam léegi xam nga léegi wax ji xam nga lan la li koy guddal ak li koy gàttal xaalis bi ambalong bi jox nan ma ko lekk naa ko lekk naa ko man ak sama jabar ak sama doom lekk nan ko kon tafadaloon acci doon xajaam waay wo acci doon lu mu wax tapa xaj góor gi jaaxal lu mu wax xafiya kene tapa lu xew nit de door na ko door na xaalis bi door na ko lekk na ko xaaral kaay xoolal uyu ma waa déglu taxawal dem nga école tex bi defal dem nga école waaw wala tex bi dem nga école kon xam nga tànnal par kaar teel loxo ñu tànnal par kaar ñettal ko doom tànnal la par kaar dama am ko accu bu ma deewee ci seeni loxo buur dina leen jàpp taxawal ci wala bi mama bi nga jàpp baax tex bi dafa tabax lakk sa gat ak xaj ak ko tay ngor ak koy defat ngor dul ana xaalis bi ngor man dàqu leen ma jooy seen ñaawaay dagan ma dàqu jooy man ngeen jooyee ma jooy dagan ma dàqu jooy